salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñu topp ci Askanwi TV tey dañu bëggoon a wax ci concert de casserole bi nga xamee ne Ousmane Sonko woote woon na ko démb ngir ay partisans am ak ñi nga xamee ne li Macky Sall di teg ci jëmmam ji neexu leen ñu génn wane ko ci ay tëgg ak yu ni mel mu mel ne nag woote boobu Ousmane Sonko réussir na ko ndaxte fépp ci réew mi mën nga ne région yëpp wax dëgg yàlla démb génn nañu daal di wane seen ñàkk ànd ci doxalin bi nga xamee ne président Macky Sall moo koy doxale ci parti bii di Pastef ak seen njiit di Ousmane Sonko. kon dafay mel ne investiture bi nga xamee ne ñoom bëggoon nañu ko amal ca stade ba gouverneur daal di koy gàllankoor lii ñu ko mujjee soppi moo gën a sax yaatooti investiture bi ñu bëggoon a def ci stade ba ndaxte stade ba buñ ko fa doon def it ni mu yaatoo ci réew mi nii ba ñenn ñi nga xamee ne mënoon na xew ci stade ba weesu te duñ ko yëg peut-être loolu mën na cee bañ a am ndaxte tey jii am na ñi nga xamee ne buñ déggee koñ bi yëngu dinañ laaj loolu lan la dinañ leen expliquer ñu daal di xam ne kon lii xew na bi mais bu doon ci stade bi lañ ko defee peut-être ñi mu intéressé dëgg-dëgg rek ñoom ñooy xam li xew waaye sénégalais lambda yi ñoom mën nañu bañ a yëg mbir mi dëgg-dëgg moo tax dafay am loo xamante si ne parfois nit dina ko def ngir ne daf lay wutal ay gàllankoor fekk loola daf lay sax gën a yëkkati te lii nii am tey wane na xaj na bi ñuy dàq loolu gàllankoor Pastef ak seen njiit Ousmane Sonko ci wàllum communication moo gënoon a tax ñu def ko waaye dafa mel ne communication bii Ousmane Sonko woote te heureusement sénégalais yi wuusi ko moo gën a yaatooti bi nga xamee ne moom la gaa ñi doon bañ moo tax nag lépp li nga xam ne yaa ngi koy def it day baax nga teg ko ci xel te bañ a jiital sa xol ndaxte état bi lu bëri li waral muy daanu ci côté Ousmane Sonko dañuy def mbir mais duñ ci ànd ak xel waaye seen xol la ñuy jiital maanaam am nañ doole mën nañoo def lii fekk tamit loo am doole peuple bi moo la jox doole. ndaxte loolu li koy firndeel moo di ne génn gi nga xamee ne sénégalais yi génn nañ ko tey fépp ci réew mi bu dee trouble à l'ordre public rek la ñuy wax dëgg yàlla trouble à l'ordre public am na ndaxte gaa ñi génn nañ dox ci tali bi peut-être am na oto yoo xam ne vitesse ba ñu waroon a daw mënatuñ koo daw ndax ñi ci nekk tali bi génn nañ tamit dem ci ay barab yoo xamante si ne laajuñ autorisation te pourtant trouble à l'ordre public boobu nga doon wax ne moom nga doon bañ ba tax nga ne doo leen autoriser seen meeting boobu ci benn bayaal kese la woon mais trouble bi moom wër na réew mi moo tax nag ab état boo ko yoree yenn décision yi da nga koo war a xool bu baax a baax lii su ma ko jëlee ndax la muy jur mooy ëpp loraange wala lii mooy ëpp loraange ci ma bàyyi ko ndax defe naa ne bu dee trouble à l'ordre public képp moom moo taxoon moom franchement mu yemoon ca géejawaay ga moo ëppoon sens ci Sénégal yi que trouble bi di wër Sénégal te tey jii bu dee trouble rek la ñuy wax trouble bi wër na si réew mi loolu moom ñëpp teg nañ ci seen i bët bu ko defee laneen li nga xamee ne moom la ñu war a jàngaate aussi ci mbir mi te jànge ko ak xel nag bañ koy jànge ak xol moo di ne sénégalais yi d'accorduñ ci ñiy invalider candidat wu Ousmane Sonko bi ci tappale yi rawatina affaire Adji Sarr bu ñàkk fayda bi loolu xalaat ko ne da nga jël affaire yu ñàkk fayda yooyu di ci éliminer candidat wu Ousmane Sonko je crois que ni moo di ne bay boo nga pare pour xam ne jàmbarloo gi amoon 2021 am 2023 dina amaat kooku moom bëy boo sax bañ ci nekk di jaay ay xel mu rëy quoi
nañuy waxante dëgg te dox dëgg te lii dëgg te ñëpp ñu teg ci suñu bët te xam ko ñu wax ko kooku moom bay boo ñëpp xam ko defe naa message bi gars yi bëggoon lancer tey mu wër àdduna loolu bokkoon na ci.